asalaamaaleykum nuyu na leen ziar leen te leen jaajëfal bu baax a baax si yéen ñi nga xamante ni si ne yéen a ngi nii siifur di ñu topp suñu biir seen bi di seen Amzo TV officiel technologie en wolof waaw ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek yow mii di ñu seetaan bi dee gën nga suñu seen bi nga abonné te nga bas cloche de notification bi wala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo dañu ñëwaatee aussi beneen nouvelle astuce rek naka ngay partager connexion nga am sa connexion den ak sa benn ami amul connexion nga bëgg a partager wala nga yor connexion rek bëgg a partager ñi nga toogal ñuy connecté loolu c'est facile si astuce boobu lay ñëwoon leen ko naka nga koy activer ba partager ses connexions te c'est facile te la ñaan nag ngeen ni seetaan vidéo yi début à la fin pour ngeen di mën di comprendre astuce yi ni leen di wax yëpp si biir téléphone yi d'abord léegi dañu ñëw dem suñu paramétrage ñu dugg nii par exemple suñu menu téléphone plutôt ñu def arrière dugg suñu menu téléphone nii ñu chercher paramétrage waaye moo nekk nii ñu cliquer bu ñu cliquer d'abord loolu nag bala ñu avancé fii la ñuy jëkk a ñëw da ngay ñëw fii si réseau et internet cliquer foofu mooy si wiif bi noonu balaa loolu dañuy ñëw fii ñu jëkke fii ñu jaar fii ba pare donc wan leen nag ngay activer loolu consommation des données cliquer foofu boo cliquer foofu en plus nga ñëwaat fii mu defal économiser des données économiser données ñu cliquer si bu ñu cliquer après nga ñëw fii mu defal utiliser les économiser des données fii da nga koy désactiver pour boo bëggee di partager da ngay désactiver fii bind la utiliser les économiser des données voilà ñu décoché ko ñu def retour voilà boo ñëwee fii retour sa connexion en plus mu xam ban opérateur nga abonné nga activer ko réseau mobile bi moo nekk nii muy données mobile bi nga activer ko mu waaye nga def ok soo defee ok automatiquement da ngay gis na données mobile bi day daal di affiché wu commencé tàkk lancé wu léegi ñu def arrière retour après ñëwaat fii nii par exemple rek kon fi ñu jaaratoon nga ñëw fii nii réseau internet cliquer réseau internet en plus léegi nag fi ngay defee partage bi foofu la ñuy ñëw wan la ko da ngay mu defal réseau mobile en plus réseau mobile tamit ñoo leen astuce bi nekk fii moom pour nga améliorer connexion bi fii lan koy defee quoi neexee nga bàyyi ko si 4G bi nii muy top de réseau bi bu la neexee nga bàyyi 4G bi wala nga indi ko si 3G bi yaay xool endroit bi nga nekk benn réseau mu la méngool rek par exemple endroit bi nga nekk ay réseau yi mu méngool fii bu méngoo 4G nga bàyyi ko fi wala tamit 3G wala 2G bi tamit réseau bu méngool rek fekk nga koy doge consommation de données application fii tamit vous voyez yenn application xamante ne si ne day utiliser données foofu intéressé wuñu waaye noonu la fa demee sélectionné automatique fii tamit automatique pour maanaam si wàllu réseau bi bu neexee rek automatique lay doon quoi day daal di ñëw sa facile ba fa ñu retourné léegi yow boo ñëwee fii fan ngay ñëw pour andi xamante ne si ne moom ngay defee pour partager les connexions moo nekk nii muy point d'accès maanaam boo xoolee point d'accès bi moom ngay activer waaye bu la neexee boo xëccee nii sa barre de notification bi wàcc point d'accès bi moo nekk nii boo xoolee si barre de notification bi toujours boo ko xëccee di nga ko gis ci téléphone yëpp quoi muy point d'accès bi léegi dañ siy cliquer nii si point d'accès bi suñ ko cliquer si point d'accès bi fan la ñuy dem li ñuy def mu defal fii point d'accès bi fii waaw moo nekk nii si kaw waaye ñu cliquer si pour ñu cliquer boo xoolee partager
maanaam partage connexion bi fii dafa désactivé muy point d'accès wifi bi dafa désactivé. yow nag boo bëggee di partager connexion fii rek ngay activer. vous voyez actuellement point d'accès bi day daal di tàkk am plus nom de point d'accès moo nekk nii. maanaam soo tur wifi bi boo jëloon beneen téléphone di ko recherche pour connecter sa tur wifi bi nii lay tudd quoi. vous voyez moo tudd noonu. en plus mot de passe day am mot de passe. boo xoolee mot de passe bi moo nekk nii. mot de passe bi nii lay mel moo nekk nii. bu la neexee tamit nga modifier sa mot de passe. par exemple ñu def ci ñu def ci Omzo TV rek par exemple nii ñu def enregistré. ok au bout de 8 chiffres la war a doon. def officiel nii ñu def ok. voilà léegi suñu mot de passe moo nekk doonu Omzo TV officiel. par exemple rek pour joxe la exemple léegi tàkk na nii boo xoolee point d'accès bi en plus tàkk na te en plus tamit tur wifi bi mooy nekk nii mooy nom de point d'accès ak sécurité mooy mot de passe bi tamit moo nekk nii. noonu rek la ñuy partager connexion ci téléphone Android. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na. ñu wax loolu la andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof. di wax rek yow mi dini seetaan bi day gan nga suñ seen ngay doog a tomb seen vidéo nga abonné comme noonu nga bas cloche de notification bi en plus bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.